jaay sama gars yi il paraît que ay Mamour Diallo ay Mame Mbaye Niang dañoo daw quoi ñu dem Dubaï ñu dem ay République tchèque ñu dem ay Canada quoi mais sama gars yi yéen a ko dëgg mais yéen boo leen dawee fii bi daw prison yéen prison ngeen dugg di dem Europe pour lan toog fa bàyyi fi seen i kër bàyyi fi seen i drianke bàyyi fi seen i compte bancaire bàyyi fi lépp dem fële parce que dund bu monotone doo dem dëj doo dem seeti say copain doo seetaan lamb doo def dara nga toog benn moment benn place rek doo liggéey parce que li ngeen jotoon a kii nga si ngeen dund génn dem ci bistro bi naan café duggaat toog di appel vidéo naka xale yi di xaar Sonko wàcc te Sonko wàccagul ndax Sidi Diop mooy yëg Wally Seck ñëwagul Sidi Diop mooy jomaay saa yi seen xaar naa yàgg de c'est pas demain la veille mais saa yi nu soo ay parlas ñëw leen fii ngeen tëdd ko ci ngor ñëw leen fii procès bi amu leen vous n'avez rien à vous reprocher ñëw leen kay ngeen def procès ñu def ay retour au parquet wala dara su fekkee dañ leen tëj ngeen dem rëbës seen jabar ñëw foofu ay samedi ba samedi leen di ay ginaar ngeen profité ci xaar non mais li ngeen def ni c'est pas intelligent Europe neexul de sama gars yi yéen a con wallaay yéen a con la toog foofu daal toog di xeex ak neige bi toog naan Sonko kii kañ la yàlla tàggal ak moom te yàlla tàggal ko ñoom parce que moo gën si ñun Sénégalais yi saa yi ñëw leen ngeen dund seen ngor fii bàyyi fi copain bàyyi fi doom bàyyi fi ñëpp dëj doo mën a ñëw ngénte doo mën a ñëw nam ma ay jaljali cuuraay ak sama gars yi di ngeen def du solution de lii la yokk xar mi kawar yéen di jawaay naan si je quitte chez moi pour aller chez vous je viens chez moi mais si vous quittez le Sénégal pour aller en Europe vous allez en prison vous quittez Rebeuss pour aller en Rebeuss bàyyi la di ngeen di def de baax na